alhamdulillah haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi qadri bidar azim bandiraɓe fulɓe yoɓe mbimami kala ɗo gonɗon e dunde baba adama oɗon nodda e noddago mawgo noddago l'islam e mawninde jibinande nelaɗo sallallah alayhi wa sallam e ngoɗo wuuro wiyetego Jujuf e maqama Ibrahima noddi noon ko imam ul akbar imam Mouhammad Niass to Almadi kanko senciɗo wuuro o senciɗo o innirɗum maqama Ibrahima o mahiɗo juma mawɗo ko hen min jooɗi ɗo o wi on gar onon fof ñande 24 décembre mawninen jibinande nelaɗo sallallah alayhi wa sallam gam ɓeydade yidde nelaɗo sallallah alayhi wa sallam e yamirore khalifa makko a cheikh Mahi Ibrahima Niass o Madina Baye kañum e yamirore al imamul akbar a cheikh Ahmad Tijani Cissé ko ɗum o wi noon o fodani kala garɗo e mawninde oɗo jamma jibinande nelaɗo sallallah alayhi wa sallam sa ari ɗo e wuuro wiyetego Jujuf e maqama Ibrahima o wi o fodanima kala haaju mo gadduɗa ma Allah humto ɗum saabu barke nelaɗo sallallah alayhi wa sallam. auzu billahi mina seytani rajim bisimillahi rahmani rahim o fogole séréer o fogole sinik o fogole Jujuf imboy simna nuun bisida nuun yegnit maak ne andona ye te ref gamo fe association Talibé Baye a mbiya Jujuf no njiit den imam Mouhammad Niass mene te fi'tan no maqama Ibrahima mene no juma fe a Jujuf o xoya fop o xoya yegna fop mbuga dal mboolem mbok julit mboolem xalifa généraux mboolem xorf na serigne no côté Sine waga nga teew teen fokata teen fop xaƴe o leng yama fas yena a tag tuloroxe sallallahu alayhi wa sallam firan daral dul a tag tuloroxe sallallahu alayhi wa sallam xoya fop a yengta fop mene andona ye te ref maqama Ibrahima a Jujuf no quartier maqama Ibrahima Jujuf juma fe ta tabaxna xoya teen fop gamo fe le 24 décembre inchallahu rabbi xaƴe o leng o xoya gidma fop xoya firan dara kor ngir tagoyu tuloroxe sallallahu alayhi wa sallam ngir a jangnit ke andona ye te ref ke tuloroxe xajna men te ref diine islam ngir a tatagal wiine ngir a tega den no diine islam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baye keroog bu mu fi jaare fu pale ci kër chef du village ma papa biro mag yëpp mag yi dëkk yëpp ñëw ni na ko Baye dañu bëgg juuma rek lañu bëgg mu ne leen bu soobee yàlla da ngeen am juuma te seen dëkk dina barke da ngeen am lu ngeen foogul loolu xaw na yem mais ba tey loolu mu ngi am teg na ci sax ne amuñu école suñu dëkk amuñu école booba amuñu benn école ba am nañu école bi am sixième kon ñaani Baye moomu moom jàpp naa ko ci kii itam bu mu ñëwee ñu commencé juumaay ñu def ko lu ñu ko defee daal baaxul mu ne leen dindi leen li baaxul juumaa kenn du ko loolu ñu daal di ko tojaat mu ne def leen ko vers waaw ñu daal di ko di def loolu bu ñu demee mu taxaw lu diir mu ne ma juuma bi taxaw na ma ne ko bu soobee la dina pare diggam yàlla rek moo tax nga di ko def dina pare message bi ci itam ay xale ñoo ko ñaan xale yu tuuti yoo xam ne ñi mën nañu def ay affaire loolu daal affaire caaxaan ak yooyu mais xale yu tuuti dafa leen ko ñu dem fale di dem juuma ñu ne ko dañu bëgg juuma mu ne bu soobee la dina leen defal poro yooyu yëpp ma gis ko ci moom mu def ko ma xam ne kii yàlla boo ko nekka yàlla xam na ni Baye lu mu ñaan ci dëkk yëpp am na booba dëkk bi bariwul juróomi kër daal moo fi newoon ak juróom benni kër waaw
te léegi xam nga ne kër gi dëkk bi léegi mu rëy fa lañ doon jule ci école bi rëy na fi xar yu bari ñi amul xar yëpp mu kii leen mu jox leen juuma ji rëy la waa tund bi yëpp dañ ko ñëw billaay waa tund bi yëpp ba Fatick koo ne seen juuma bi baax na rëy na baax na loolu day nañ kii lu mu def xamul sax lu mu def xamul lu mu def lu mu digg fii dina am lu mu digg ci kër dëkk bi wallaahi dina am bu ma dee itam kii da ngeen wax ne paa ba waxoon na di invité ñëpp xalifa diine yëpp maa ngi wax ci turu jigéen ñëpp nañ dajaloo génn jàpp ci lii parce que lii loo xamante ne lii la njëriñu Njuujuuf la fogole Njuujuuf fo fogole Siin fo saate ke fop fo adna fe fop na yegna nuun ne a canga ke daayira ne Ñaseen a mbi'aayo o xiid olu refna le 24 décembre i way ngoya teen fop o sirño maak oxe refna meen andoona yee ten ci'u in juuma fe Mohamed Niass ale o way xooya fop da ngaroyo da maadiidoyo bes fa le 24 ale xaƴe o leŋ oxu na lay ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammada rasulullah rek na bes fa comme le 24 décembre o maadidin i way ngoya teen adna fe fop wassalam alhamdulillah الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ورضي الله عن شيخنا الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه وعن وارثه شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس وعن سيدي ووسيلتي الإمام الأكبر الإمام حسن بن علي سيسي رضي الله عنهم جميعا أما بعد فإني أدعوكم في هذه الحفلة الميمونة حفلة رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه البقعة المباركة التي سمي بمقام إبراهيم تبركا بذاك المكان الذي قال الله تعالى في حقه مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون من الآمنين وباسم الجمعية باسم دائرة الناس للحق بالحق باسم جمعية تضامن الإسلامي الخيرية في السنغال أدعو جميع المسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها وأدعو الوزراء والأمراء والرؤساء وعلى رأسهم حبيبنا وقرة أعيننا حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم الشيخ محمد بن سلمان حفظه الله ورعاه الذي دعا الوسطية كما قال تعالى في القرآن الكريم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا الشهداء على الناس ويكون رسول عليكم شهيدا أدعوكم جميعا وأدعو الخلفاء في السنغال والأئمة والأساتذة وكل المحبين وعلى رأسهم الخليفة المعظم الشيخ محمد الماحي إبراهيم نياس وأهل توبة وأهل تواون وأهل اللاين وكل هؤلاء الذين يقودون المسيرة الإسلامية في السنغال وفي إفريقيا ندعوهم في هذه الحفلة المباركة حفلة رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال تعالى في القرآن الكريم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيما كما قال تعالى في حقه صلى الله عليه وسلم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فإني أدعو الله تبارك وتعالى أن يتم هذه الحفلة بالسلامة وعافية وأن يبارك الله تبارك وتعالى في جميع أعمالنا وأن يكون ختام مسك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا
لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. نسأله تعالى بقدرته أن نلقاهم برق الرضا والقبول مع المتقين في مطهد الصدق الآمنين مطمئنين. نلقاهم في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك متنافسون. آمين آمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله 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 يا الله.